gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante gannaaw bu nu fàttale sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah suñu boroom nee na ku ko def dana am yat ba yent ku teg tànkam ci taqwallah bu mu tiit ci dara mbir mu dugg lu mu xat-xat dana ca génn ku sax ci taqwallah itam lu mbir jafe-jafe ci aw nit dana yomb ci moom waaye ku sax ci taqwallah nag ëllëg bañ ko gënee soxla day jël farukaayam ba nga xam lu mu ca far kenn dootu ko bind na tareet faral kooku teg tànkam ci taqwallah mboolem ay rëcc-rëccam boole ko bind mbind mu dijj lu mu defoon ci ay benn yu baax mu yokkal ko yàlla insha Allah boole di fàttalante ne ñu ngi ci jaamu yàlla foor gu kawe goo xam ne fi mu ñu jëme mooy bis boobu ma doon junj léegi suñu borom wax ko ci alxuraan nee na bis dina ñëw yàlla wax ak nun nit ñi ak jinne yépp moo ne woon fii wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun muy bis boo xam ne dana jàkkaarloog nun ñépp nañu xanaa du yéen ñii laa doon waxal jaare ko ci ay ndaw yoo xam ne lu nekk nee nañ leen yàlla nee na wan leen kawteef gu nekk di leen wattandikuloo bis bii saa bu agsee ngeen am caw lay ñépp na xëy mu ne ku ma tontu moo tax may laaj moo ne li muy laaj moo leen ko gën a xam ñu ne ko ah kay xamoon nañ ko xel bëgg a joxoñ àdduna mooy leen déedéet ku ko joxoñ tooñ ko de ndax lu ngeen fa soxla woon rek ma nga fa woon ak yéen yaa ma'shara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayati wa yundirunakum liqaa yawmikum hadha qaalu shahidna ñi ngi lay seereel na ay yonent ñëw nañ ba tàyyi wax ba tàyyi ñu fet lànk lu mu wax tam dëppoo ak sunu bëgg-bëgg ñu ne ko saddaqta lu mu wax bu dëppoo wut ak suñu bakkan ñu wan ko gannaaw topp suñu bakkan wa gharratuhumul hayaatu dunya adduna ngi leen wor ci xëccoo wuti alal wuti ak pal wuti ak ndomba ba tëluñoo jaamu yàlla tëluñu ku leen di wax yàlla nee na saa boo ne yàlla leen da nga leen di foton xal ku topp yàlla rek ku muy topp seytaane wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin ñu wóor ñu seere yàlla ne ko wax dëgg yàlla am wax nañ ñu ba tàyyi waaye ñoom féttoon nañ lànk nañ ñoom yenn ci yàlla musal moo tax suñu boroom ne balaa teg nit ñi jenn fitna ci dana leen yónnee ay ndaw ba tàyyi ku bëgg a dégg-dégg ku bëgg a gis-gis ku bëgg a làmb-làmb waaye nag bu ñu demee ba cëgg desatut ci góy mu jëfandikoo coobareem dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin wa ahluha gafilun faw dana leen yónnee ay nit ni ñoom ñu xam leen xam seeni bokk am ci ñu jëflante ak ñoom sax jëflante gu leer ku ci mel ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye taxut ñu dellu gannaaw ñu nga fëx wutali sawara yan insha Allah musal wa li kullin darajatun mimma amilu bu ëllëgee nag kenn ku ci nekk ak wàccuwaayam ak darajaam ci kem nam doon jëfe fii ci àdduna suñu jalee lu ne gañ lu rafet
moo ko moom waaye suñ ko jalaleelu ne gàññi mu tiim ko it ba mu di ca kerow itam ci ab safaan it moo ko defoon yàlla ne na leen wóor ne lii ngeen di def dara ump ko ci daa yor ba gii jal ëmb yër ma ne kese waaye su ko sooboon lànk gi ngeen ko lànkal mu jëli leen fi indi ñeneen nii mu fi jëlee ñeneen indi leen fi wa rabbuka al-ganiyyu dhu rahma in yasha yudhibkum wa yastaxlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qawmin akharin ñaata yoon la ñuy dégg man samay maam xeet sàngam lañ waaye man nangam laa léegi moo yastaxlif min ba'dikum ma kama ansha'akum min dhurriyyati qawmin akharin ni mu fi jëlee ñi fi jiitu ba ci suñu maam yu yàggut yii indi ñu fi noonu la ñu fi jëlee ñun ñi ñëpp yóbbu ñu indi fi ñeneen ñuy wax leneen di def leneen waaye ñun ñëpp nag nañuy maasa xam ne innama tu'aduna la aati lu mu dige ñu jëkk nag ñu mujj ña la ñuy jiitoon te lépp la mu dige woon ma nga fa toog di xaar ñëpp fay dajandoo benn bis wa ma antum bi mu'jizin kenn mënu koo raw daw taxu koo raw moo tax mu ne cell rek ndax nee nañ sàcc bu dul raw jërut yàq na raw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeral lenn ci aayaat yooyu ba mu gën a jege ñépp nangul nañ ko ne li muy wax du coobareem ndax saa su nekk ñu gis ne xam-xam yu yees yi day gàgg ci mbir dem xool ko ci alxuraan gis ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi dikk ña bàyyi xel bis boobee fopp muñ def ko seen waruwaay dana tàng ci ñoom ba mel ne dañoo yor xalu sawara muñ da ngay dégg sax ñu naan la muñ moom boo ko déggee du lu neex ah kay muñ lu neex loo xam ne dara duxu sa digganteeg moom kenn duxu sa digganteeg moom nga muñ ko te yàlla tax alal bokk na ci ak mboolem yi nga xam ne nit ñi dañ koy wuti di ci xëccoo bëgg caa jot nga mën caa jot muñ ko waaye nee na ku war daa bay muñ toogaay bi dana tàng loo xam day mel dañoo fab xelu sawar teg ci sa loxo yaati ala nnaasi zamaanun assaabiru fihi kal qaabid ala al jamr waaye nee na jamono gi dikk joo xam ne jullit yi sax ci seen bopp kañ ñi tànn mu di leen jiite dana jafe lool ndax saa bu génnee diw ne xanaa du kii nàngam dana am na ñuy wax lu ñu xam am ñoo xam ne duñu wax lu ñu xam ba sax dañ naan far amatuñu référence boo ko déggee mooy ku ñuy roy rek ak bari xanaa ku gisut wala bëgg koo gis waaye wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du taxu mukk jamono ngi ñëw ñoo xam ne danañ bëgg a julli bëgg a jiital nit mu tëleen ticc ndax ku ne kii dana xool ay tànkam kii xool loxoom ya kii xool gémmiñam nga ba xam lu mu lekk kii xool gëtam yi ba xam lu mu doon xool kii xool di noppam yi ba xam lu muy dégg waaye nee na jamono ngi dikk joo xam ne ñu ci bari ci nit ñi seen yitte seen biir dong lay doon bawut dara nag biir nag bawut dara yaati ala nnaasi zamanun himmatuhum butunuhum waaye jamono gi ñëw joo xam ne ñii mucc ci lekk lu lewut bariwut ñii mucc ci lekk lu lewut bariwut benn mu dem wuti ko walla nit wuti ko mu xam nam ko amee xel mu jox ko mu ne pat yaati ala naasi zamanun yakuluuna kulluhum riba waaye nee na jamono gi dikk joo xam ne ki ñu naan moo yilife day mel ne ndogment buñ ca jëlee ku mel ne mbëtt mi wolof yi wax ku jafee nekkal lay doon soo jaaree ci kanamam mu ne yaa ngi jël sama gunóor yi defe na ne gunóor moom rek moo ko yeyoo boo toppee ci ginnaawam am na luy lang ci ginnaawam buy dox mu ne yaa ngi may joggi cat la
ku dend ak moom da nga koy féete ndeyjoor wala càmmooñ mu ne da nga maa def moroom bëgg laa sàkkal pexe kon jamono jafe la am na ci kilifa adduna yi am na ci kilifay diine yi yaati ala naasi zamanun yakunu sultaanu fiihi kassibaa te àll boo xam ne ay ashbaax ñoo fa nekk la fa xew mooy ku ëpp sa moroom rek wan ko ko ku ëpp sa moroom doole wan ko ko léeg-léeg nga gis ci lu daw yaram léeg-léeg nga gis ci daaba joo xam ne day soog a am doom ndong ment di ko yoot bëgg jël yaay ja walla doom ja te moo ne yàlla ngi toog di gis waaw benn bis ci ay riwaayaat yu daw yaram suñu boroom laaj na malakul mawti ana bis yi nga xam ne saw yaram daw na ci nuñ koy déggee ñun malaaka moom du yëg dara waaye ñun lay jàngal kattanam akub digéem mu ne ko bis bi am na bis boobu yaramam daw na daa am jigéeni nit ju wasin nga ne ma demal jëli ko bàyyi fa liira ba yaramam dawoon na lool ku koy taxawu ci àll bi ku koy yor yàlla mu ne ko ak ban mu ne ko bis bi nga xamee ne it yónni nga ma buur sàngam mi nga wàcc junjung yi di rëkk ñi koy teert di ko nekk ñi koy tàccu di ko tàccu nga ne ma demal jël li ma ruuga xalaat naa ko lool mu ne ko ndax lan mu ne ko xam naa dara jaam jaag yaakaaram ja rek mu ne ko gis nga gone googee ma la jëloo ndeyam moo màgg ba doon buur ba lépp ci loxo yàlla la nekk kon boog waxi yonent bi du dañ mukk saa ku yàgg da nga ko gis jamono gi ñëw yoo xam ne kilifa day mel ni ndogment xamul yërmande xàmmewul rey doom ji soog a judd léegi ak rey ndey ji ko jur léegi kum ci am baax na waaye bu ngeen gisee nit ñi faaleetuñu alxuraan génnetuñu azaka ku am pastos bu dëgër bay boo nga wàcc fexe ba buy ñëw yow fekk la ci lam la war a fekk la taqumu saatu xata yurfau zakatu wal quran boo ne alxuraan nee na ñu la réew mi alxuraan attewu fi ndaw musiba te kat ki koy wax day mel dafa gëm alxuraan bu attewut kuy atte ab jullit waaye nee na da nga gis ci mu jug ci kanam tuuti jamono joo xam ne boo ko gisee bay boo nga yow nga fab say dàll foo jaar rek ña ngay jaay ak a jënd xam-xam teguñ ko fenn da ngay dégg ñuy wax ne sax ku xam ku jàng lu mu gis xam ko waaye kuy liggéey lu mu bëgg am ko gis nga kuy liggéey kooku liggéey bi dana toll foo xam ne faaw mu jëli ko xam jëmmi liggéey boobu sax xam-xam la jëmmi liggéey bi ci moom xam-xam moo tax nit mën koo def waaye nag saa boo gisee ñu néewal doole xam-xam saa boo nee xam-xam ñu ne waaye leneen lu dul xam-xam nañu wuti nangam nañ dem fii nañ dem faa ñépp jóg taxaw nga dem ba ne lii laa mën a jël nee na su boobaa bàyyi yow mi am pas-pas ba nga fab say dal te xam ne innama tu'aduna la aati waaye nee na saa boo gisee buñ naan diw dafa dëddu àdduna diw daal dëddu woon àdduna faale wutoon àdduna mu mel ne ay léeba ki lupp nee na yow nga jël say dal yow waaye saa boo gisee koo xam dañ naan daa sàmm it sàmm nga kat dafay def lu nii dong ndax bëgg ñu di ko waxtaane kese waaye du romb dara lu ñuy lekk te lekk ko fasu ko yéenee lekk du romb lu ñuy sol te fasu ko yéenee sol du romb lu ñuy naan te fasu ko yéenee ubbi saañ ba xam lu sa nekk waaye li muy wane ci kaw mooy ak sàmm gu leer saa bu jaab yàggee rek nee nañ nga war a feeñ la taqumu saatu xata yakuna zuhdu riwaaya wal warau tasannu kon jóg jot na topp xew-xewi jamono ji am na solo waaye ba yàlla naan xalaqal insaana min tiin thumma jaala naslahu
min sulalatin min maa'in mahiin thumma sawwaahu wa nafaxa fiihi min ruuxihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata. yàlla moo seet ni ko soob mu bind ko nit seet ba mu neex ko mu bind ko noona waaye daa am lu mu koy liggéeyloo lu ñu defar lu nekk daa am tax ñu defar ko. am na ko doon joxe misaal naan yaar la waaye benn bi lay jël tey daf ne El Hadj Falilou nee na muñ moom suuf la ci jël misaal maanaam yaa déggu na ko El Hadj Falilou la wax waaye suuf lii mu def nii ne dégg du ak muñam looloo tax yàlla bind ko. alladi jaala lakum al arda firashan wal arda farashnaaha dégg ji na dégg nii loolu moo tax yàlla sàkk ko. mënta bañ xamut luy bañ sax mi ngi mel ne tapp yi ñuy lal ci biir néeg yi rek lal ko fa di ca jaaraka dem ak dikk moo tax ñu def ko fa du ak muñam ñu si itam daa am lu tax yàlla bind ko mooy mu jaamu ko fi yónni na lu ëpp téeméeri junniy ndaw seen yonent googee jeexu tàkk ni aw rëdd wuñ far déedéet yonent bii di rasulullahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo boole lépp mu mat sëkk ku bëgg a jub ku nekk mën ngaa jub tegu ca yoon wa ku bëgg a jaar fee it moo ko tànnal boppam waaye aw lay ëllëg moom du yomb innama tu'aduna la aat kon weeru koor waa ngi nii di bëgg a sori rikk ku umutoon na gis nga bis yi jàll du ñëwaat ci àdduna du dellusiwaat mukk bis yi jàll nii jeex na du ñëwaat kum raw na la jeex na lu mu ca defoon jeex na yeneen yi bis lay xaaraat ci geneen koor waaye koor gi moom dem na te du ñëwaat fu mu ñu jëme innama tu'aduna la aati bis boobu nag bokk yi yàlla dana fa àtte aw nit ñu sant lool àtte ba kat mooy lii yaa ko fi dawaloon yaa ko moom am fa ñooñ bu ñu sañoon kenn du dégg seenu tur ndax am nañ gàllankoor ba noppi gàllankoor aw nit toppante ba leen ñooñey topp day doy sëkk fitna dañuy dem ba ne ak a neexoon yàlla suutaral ñu dugal ñu feneen te ñu mucc ci njàmbat kon boobu kenn ku ci nekk ak fa mu toll na fexe ba kam war a digal mu digal ko kam war a tere mu tere ko te nekk ca nag ay ci leen ñu dem te bañ a wax dem leen maa ngi dikk dem leen maa ngi dikk la ko ci waxoon moo cay am ba mu ne ba ko buur ne danaa la wax loolu amul te danaa la yónni dana ko yónnent bi sañ nga ko boobee buur da xam nga ni neexut a dëkkal di tiiñal ñim yilif danaa la yónni danaa la wax loolu amul mu ne ko yónni gi sañu ma ko bañ ndax yawee buur nee na ñeey te moo ne am na buur boo xam ne kat aw yoo dong moo tax ñu dagg boppam yooyu dañ koo sonal am mu dugg ci nopp bi mu woo techniciens yi ak conseils yi ne leen wutal leen ma beneen nañ ko wutal beneen bopp ñu defal bopp ba mu ne bii da baax na adduna war na ko yawa war na ko mu xëy woo ko ne ko ñëwal dem dëkk sàngam ne leen maa ngi fay ñëw fekk ne woon na ko ku ma yónni la doon tey way buur nag ku ma yónni dala yónni bi mu koy yónni nag ne ko ñëw demal ci dëkk sàngam ne leen maa ngi fay ñëw mu wàcc dàll yu mu ne ko buur bal ma jox ma sama dàll dal ko koy jox mu dem ca dëkk ba ne leen nee na mi ngi fiy ñëw nee na benn tànk baa nga ca kaw déggali fas wa benn baa nga ca suuf xamuma nag ba ca kaw mooy fekk bi ci suuf mu fomm xawma bi ci suuf mooy fekk ba ca kaw mu dikk foofu lañ fay jànge mooy kenn ku nekk di xool fa muy teg tànkam ak layob ëllëg layob buur boobee ak kocc tey dong la ci pénc ma dong la yam agun doonte lu ca baax naa dem àllaaxira lu ca mel ne ni day dem àllaaxira
ñu toog ba ngoon ñu ne ka nga doon wax ñëwut mu ne kon ba ca kaw moo fekk ba ca suuf mu fomm dellu si waat mu ne ko wax nga lu amul di ko tiiñal defe na ne moom lu mu wax rek dëgg lay doon loo wax dëgg lay doon del wax alxuraan rek mu ne yaa ne woon dëkk ba maa ngi ñëw te ñëwuma mu ne ko déet xawma ku wax lu amul de waaye du man ndax bi ngay dem damaa fekk sa benn tànk ne ci kaw benn bi ne ci suuf xawma bu ci fekk moroom ci daa leen wax xawma bu ci fekk si moroom ci bu fekkee bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf moo fekk bi ci kaw dana ñëw bu fekkee bi ci kaw moo fekk bi ci suuf day fomm xawma bu cay fekk moroom ci mu ne ko yónni na la te yónni woo mu ne ko sama dàll bi ku ma ko jox bi may dem kon boog koo xam ne loo wax ñu ne dëgg la del wax alxuraan yam ca rek waaye leneen loo wax bu dul alxuraan boo ko seetul lool la yóbbu adduna bii sax day ñëw sakkantuma bu àllaxira te innama tuuaduuna la aatin wa ma antum bi mucjizin barakallahu lana wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ana bima fihi jami'an bima fihi min alayati wa dhikri alhakim yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.